Mohamed baa ngi wax ak ñoom loo war a toj ko loo war a ëffal fompal say sënu pour takk suuf pour ci leen boole di tàkkale amul dóor ci loos amul dóor ci pul amul xoj amul matt amul koloj mu jël dooree nga daw rek maa bu bees sa damay def ko war a xam ne nga génnee loolu bu ñu koy mu daw génn saako yi dañ lay disqualifié jox sa morom ndam waaye boo amee 5 avertissement dañ lay disqualifié génn saako yi reculé avertissement la arbitre bi soufflé na loolu arbitre bi da koy bañ loolu ngay def boo génnee saako yi nga lay avertir wax na la ko ba pare moom mooy Bébé Walf ay sànn la voix des 1000 fois wala nga ni la voix des 100 fois Bébé Walf fa jàkkaarloog ñun borom ndelli yor ngeen lu vert balaa li boo yëmbal moo ñu woon noonu ginnaaw cokkaas na door na ngeen lu zone ngeen lu weex la ngeen boo am lu bleu dooraat na noonu attention jàppante leen ñoom ñaar jàppante leen ay bërekat leen moo tax jàppoo bi teel ñoom ñaar ay bërekat leen moom moo tax loolu jàppoo bi teel waaye ngi doon mooy yëmbal moom mooy door noonu instant bi mais ndeysaan Bébé Walf jàpp na rek toog ma ne ko Bébé Walf daa jàpp rek toog mooy yëmbal moom mooy door Bébé Walf jàpp taxaw di ko xaar lan moo xew lan moo mënu am attention mooy yëmbal ngay door attention mooy yëmbal ngay dul kooku ngay dul Bébé Walf am jëppet lay bëre ak yow de am jëppet wala pilen 16 loolu lay bëre ak yow moytu loolu ma ne ko moytu loolu Bébé Walf ak booy yëmbal ñaar ñuy doorante kenn ku nekk bëgg ngaa door sa morom mu sigi am na lu xew arbitre ku yàbbi protestant am ci ñoom ñaar arbitre kan moo yàbbi protestant am ci ñoom ñaar arbitre ma ne kan moo yàbbi protestant am arbitre ci ñoom ñaar booy yëmbal la yàbbi protestant am nee na gars yi dugg leen ko ci bi bëggul loolu ko ci sil bëggul lu ak a bañ defet ko ci bi laa illallah ak a tàgg ka bañ defet day wax ak xale yi de bëgguma loolu ko ci sil la ngi noonu bëggul loolu déedéet d'accordul ndeysaan boo yëmbal protestant moom moo watu noonu mais ko ci sil raxasal na ko arbitre bi topp na ko mais en tout cas arbitre seere daa dem ardo Souleymane Bébé Walf daa dem ardo Bébé Walf ndeysaan lay door war na jàpp booy yëmbal ak Bébé Walf booy yëmbal ak Bébé Walf jàppante waat nañ ñoom ñaar jàppante waat nañ ñoom ñaar attention lan mooy xew foofu lan mooy xew foofu booy yëmbal ak Bébé Walf ñoom ñaar jàppante nañ mais en tout cas fii lu ne mën na fay xew lu ne mën na fay xew maanaam wax loolu gis nga Bébé Walf ak booy yëmbal mooy wax ak Bébé yëmbal booy yëmbal ak Bébé Walf ñaari ndaanaan ni ñaari sàpp yooyu di preuve de force wen placage nee naa la foofu lu ne mën na faa xew ñoom ñaar jàppante waat nañ ñoom ñaar ak yow la ñu xale ñu may demee waat te foofu nee naa la lu ne mën na faa xew lu ne mën na faa xew boo yëmbal ak Bébé Walf ba léegi ñoom ñaar jàppante nañ ay furantaan lañ moo tax pour ñu dóor attention la mooy am ko fàq boo yëmbal fàq na ko mais Bébé Walf daa tële bopp moom it mu mayee dara maa wax loolu ci ànd ak moom comme jeex ci xale yi boo yëmbal la ngi dóor pour mu sigi waaye Bébé Walf day gën a jàpp ko ci la ngi wax ak boo yëmbal ko
aussi la ngi waxoon booy yëmbal lan mooy xew foofu booy yëmbal lan lay waajaat taxawal ba moom mooy laa ilaaha illallah xale yi dañuy bëre maa la wax loolu xale yi dañuy bëre booy yëmbal ak Bébé Wal ñoom ñaar ñu ngi bëre xale yi dañoo tolloo doole xale yi dañoo tolloo doole ndeysaan loolu ngay dégg ambiance bi sàppi la ba kër yeeg tëggkat yi ak béykat yi ndeysaan na ko yaakaar ak jëm àndal ndeysaan loolu daal jàppante ne ak bi àtte na ak bi àtte na ak bi noo àtte noonu noo ay yéen ñaan def taxawaat leen yéen ñaan def taxawaat leen ay téléspectateurs s'il vous plaît maximum de partage gars yi ñëw leen dañuy waxtaanee combat bi nee naa la grand combat bi tey bu day neex Saa Waalo ànd ak ay Cissé yi kan may bil nag may nuyu di la ziar Saa Waalo ànd ak ay Cissé yi attention Bébé Wal fi jël na tànk ko yëmbal xoolal la lan mooy xew laa ilaaha illallah surukal na ko moo ne ko surukal na ko booy yëmbal surukal na Bébé Wal booy yëmbal bi mu ngi de laa ilaaha illallah far gars yi partage maximum de partage ñu xool site bi mooy ma relance bi ba du koy jëlee jëlal ma loolu Souleymane laa ilaaha illallah dafa surukal loolu laa gis nga xool dafa surukal ma ne dafa surukal laa ilaaha illallah xale yooyu dina lañ ñoom ñaar ay bërekat lañ boo xoolee li tax bu ñu doon xeex ñoom ñaar ay dina lañ ralenti baa ñu doon noonu ay sàmm ñu xool arbitre bi lan lay wax arbitre bi ñëw na muy noonu di consulté wu ak ay moromam ay jagaay ñu partagé ko déglu arbitre bi vaar lu mu wax boo yëmbal a daan loolu laa gis sama surubal Bébé Wal fu ndeysaan reena ma ne ko Bébé Wal fu ndeysaan reena ñoom ñaar ay champion lañ ay ndaanaan lañ dañoo bëree ay bërekat lañ ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lañ dañoo bëree maa la wax loolu ay ndaanaan lañ ay champion lañ nee na day dem si supporteru Bébé Wal fii ne leen jàpp leen ko si Dofu Dias sama nga dem waaw Dofu Dias a ngi doon ñëw waaw Dofu Dias a ngi doon Dofu Dias moo waxoon ni Amadou bu naree daan yàlla naa daan yàlla na fi ñëw ci man dégg benn sax moo dugg ci kër gi waaw yàlla nekk man après yàlla daal muy noonu loolu la demee nag ndeysaan boo yëmbal jox na Dofu Dias suuf jaar si yàlla yi dafa Amadou bi mooy ñëw noonu Dofu Dias mooy bëre noonu mooy bëre wala loolu moom la waxoon Amadou Dias bu dee benn dama nar a ñëw ci kër gi yàlla ñëw ci man yàlla nekk ci man Amadou yàlla nga daanu moo tax Amadou Dofu Dias lañ la xool ba xam waaw sa ñam bi nu muy demee gars yi partagé lii kuy tottal ni nan dara de yi may kan ci xale yi kan mooy tottal palakaas bi ah tey xale yi xam nga def tey moo ko Amadou bi yóbbu non moo ko Amadou kenn du yóbbu Amadou dégg naa jabar ji dafa mere Dofu Dias ak noonu dugg si la Dofu Dias mi mbër la nañu ko bàyyi xel attention jàpp na kar macha allah waaye leeral la xale yi fu ñu jëm waaw xale yi de fu ñu jëm ñoom waaw kii mooy kii nu tudd kii mooy kii waay maa ko xam waay tur bee ma leen yëmb la ma ndurul le yëmb mooy la woon def commandant Diouf waaye yow yëmb bi fu mu jógee Souleymane yëmb bi yëmb ngay la woon mais boo yëmbal moo daan sànq jël bu rëy ndeysaan Bébé Wal fu la daan loolu waay yëmb kaa jël sa sabar bi génne waale ko waay yëmb kaa jël sabar bi génne ko waay lii neex na waay
rajo téléspectateur yi partagé leen waay s'il vous plaît yaay partagé leen waay s'il vous plaît yam a ngi bëgg stade bi jëlal yamb ak père ma ne ko jëlal yamb saa wàllu tuus loolu daa mel ni mais yamb day samp beneen boo yëngal waaw bu ñaaw waxoon naa walaay waaw waxoon naa la maa ngi leen yàq suñu lépp man mbir laa xam nga dimanche yëpp maa si diine xam nga yéegi xale bu ndaw laa damay liggéey ak Serigne Touba sax da koy jëwee bi passé waaw ma juum ma nekk xale juum xam am nu mu demee mu ne tey ma ñëw tam yaawa mu ne damaa yow jàpp xam mu jeex bu yàgg mais xam nga maa sas waaw dëpp loo topp suñu ginnaaw te mënu ma jàpp waaw ñëw yaakaar bi passé maa ñëw jaay seen combat mu ne tey ma dalee moom wax dinaa wala ma dama dégg ni ma champion la jàmbaar laa waaye ma duma jàppale man mbir laa bu ma sama 6e combat c'est une fois de machine dinaa wala taala ñoom dañoo ñu bëre dina bëre gaara da ko fi bàyyi ñoom dañoo ñu bëre ak Serigne Touba la bëre gaara dañoo ñu bëre dama koy may chance dinaa wala dama koy may chance waaw loolu demee da kenn du la wax ay si la nee na ñami ñëw Souleymane nee na ñami ñëw ñami ah da ko bëgg a doggale nga ñëw fa la jógee waaw ñami ndax dina ko nangu ndax ñami dina dellu yëppal waaw moom la saawaalo la sotteekoon na soow ma Souleymane am na benn bër bi mystique si digg géew bi waaye saawaalo bi tuus